Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله wala yal basu du sañu sol ak ñi saaw jigéen ña mina raqla ci aji sew maanaam ci aji woyof maa loo xam ne yasifuhunna dana leen melal isa xaraj na ndéem génn nañu maanaam jigéen suñ ko sol yére yoo xam ne jëmm ji tal na sax waaye day am lu feeñ ci yaramam te wërta feeñ niki dënn ba wala gannaaw ba wala fenn ci yaram ba rawante na nag li wax nii mooy yére yu sew yu woyof yu yaraax yoo xam ne jëmmi der yaram dañ koy mën a xàmmee booy xool rek gis yaram nam mel ci dafa xees mbaa dafa ñuul ndax lam sol dafa yaraax boobu loolu sañee su ko araam na ci jigéen daa war a sol loo xam ne day sàng yaramam bu baax a baax ba noppi rek kapp ba nga xam ne lu war a feeñ ci moom rek du feeñ wala yo julu du sañ a diri arrajulu góor isaarahu tubayam batala ngir rëylu wala saw baxoo du caageenu malaanam minal xuyelaay ngir puuk réew araam na ci góor mu guddal tubayam mbaa mbubbam ngir wane ni moom borom daraja la am na xéewal am na daraja am na alal ju bari tax mu guddal ay yére ba muy buubu loolu dafa araam daa tudd nag góor rek waaye nee nañ jigéen tam noonu la góor a jigéen ñoo ci yemoo kenn sañ cee guddal ay mbubbam ba muy buubu daal ngir puukare woo wanewu rek wala yekkun na nekk rek idal ka bay ni jëm ci yaar doyore ya fa huwa moom am foofu moo gën a set li taw bi xii ñeel malaanam wa attaxaate moo gën a ragal di rab yi ñeel boroomam nee na moom daal bu mu gudd moom yére ya di ki tubay ja bu weesu doyore yi mën na ko gën a gàtt nag waaye bu weesu doyore yi ndax loolu mooy gën a sàmm yére yi muy set du buubu ci sobe te it mooy tax mu gën a mucc ci yëg boppam mbaa rëy ba yàlla di ko ci mere wayun xaa def ne tere xanis dimaali sàmmaa yi walis làmbaay bu tax waxee te fekk na moom alaaxoy di saw bin nekk na ci lu malaan neen li ñuy wax istimaalu sàmmaa xeetu làmbaay la woo xam ne ñu ko daan def ci yooyu jamono nee na boo ko defee te fekk jiitaloo tubay jiitaloo menn mbubb dañ koy aay ak araamal boo jiitalee nag jiit laay ni ki tubay mbaa leneen nag daañu wax kon luy àtte ba ndegam bi nga koy def fekk na am loo jiital muy tubay mbaa beneen mbubb ñu koy defee nag mooy yar faxu day yëkkati daalika loolee min jihatin ci wàll waaxidatin guddi genn wayes du te mu yoor al uxra wàll nga ca des wa daalika loolee nag isa lam yëkkun ndem nekkut tax tastimaali ko ci woon sag làmbaay toogul malaan wax fi li fa wóoteef na nag fii ci moom xalaa saw bi bu nekkee ci kaw malaan ni mu ko xamlee moom mooy day jël rek benn yére teg ko ci benn côté bi bàyyi ba ca des ko defee awraam di feeñ am ñu ko firee neneen waaye lu ci mën doon rek xeetu làmbaay la goo xam ne ku ko mësaa def daal sa awra feeñ day yomb atte ba nag mooy bu fekkee ne jiitaloo tubay jiitaloo beneen yére day araam nga làmbaay gu mel noonu su fekkee da ngaa jiital tubay nag mbaa beneen balaan nag ñu wute ci ba xam ndax des koy aaye ba tey wax yonent bi aaye woon na ko am dañ koy daganal ndax lam ci bañoon rek mooy awra ja feeñ te ba nga xasee jiital tubay mbaa beneen mbubb léegi awra ja du feeñati kon moo tax ñu wutee ci bu fekkee ni balaan jiitu na ko xeetu làmbaay googu seen aada la woon ñoom waaye bu dee ci noonu mbaa ci feneen ba tey bépp xeetu solu liin woo xam ne bu ko jëmm ji defee rek awaraam yomba feeñ des koy daal di aaye mel ne dara yi ñu sol xam nga ne ku ko sol te jiitaloo tubay jiitaloo dara awara ja feeñ day yomb kon kenn du sañ a sol dara yi kese rek noonu te jiitalut dara muy mbubb ba tubay wayu maru def na digle bi sattuñ xawrate ci suusa awra muy góor muy jigéen kenn ku ne war naa sàng awraam bu fekkee day julli moom julli gaa yi tax mu war a sàng awra bu dee génn mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk muy góor muy jigéen ba tey war naa sàng awraam ba kenn du ko gis
mu des nag bu daroo ci am néegam moom dong ak yàlla te julliwut su boobaa du tee ñu sopp mu sàng awraam ndax rusi yàlla ak malaaka yi nga xam ne ñooy ànd ak moom saa yu nekk wa isratil mu'mini tubay aji gëm ila ansaafi saaqayhi jëm na ci xaaji ñaari yeelam ya aji gëm yàlla moom nee na la gën ci tubayam rek mooy mu dem ba xaajale yeelam yem foofa wal baxi lupp ba xawratun awra la walay sakal xawrati waaye déer mu mel ni awra ja nafsiha jëmi boppam ak lupp awra la taxul nag mu ñànge ne awra yi buntu soo bi mbaa buntu sowukaay ba waaye nag góor fu mu toll war nay sàng tàmbali ci mboxam ba ci bëti woomam dara bañ caa feeñ bu dee jigéen nag mu war a sàng yaramam yépp ba mu des kanam gaag teng ya bu dee ci gis-gisu yoonu Maalik moom jigéen mën naa bañ a muur kanamam ak ay tengam te it góor sañ naa xool kanamu jigéen joo xam ne jaambur la ci moom bu fekkee ne xool ga jubluwu ca bànneex te it ragalu ca fitna bu dee xoolu bànneexu nag ba am ragal ca fitna ci bu ko xoolee nag kon du sañ a xool nga seetlu lee mu ne tuba yi aji gëm day dem ba xaajale ay yeelam rek yem ca daa wax rek tuba yi waaye jubluwuñ tuba yi dëgg-dëgg lépp lu muy sol ci xeeti yére yi rek na bañ a gudd ba ëpp rek dañ jublu kon sopp ga rek mooy la muy sol yem ci xaajale ay yeelam muy mbubb muy tubay waaye nag mën naa weesu foofa ba ca dojar ya te bañ a weesu dojar ya ndax lu weesu dojar ya ak gis ba da caa tëkkoo ci sawara wala ay duxulu du sañ a dugg arrajulu góor ga alxamaama baytu xamaam illaa bi mi sëri na mu ànd ak tubay baytu xamaam daa xewoon ci yooyu jamono dañ daan defar ab néeg boo xam ne dañ koy tàngal ba mu tàng bu duggee ba ci biir nga yëg tàngaayu ba ñaq tër bi gajaf ba defee ne ñu sang la ba nga set nga fay mu ne moom nag boo fi dugg faaw nga war a yoraale silib wala tubay joo xam ne mooy tax ka lay sang bañ a gis sa awra ndax li ci ëpp day am koo xam ne mooy ñëw sang la daawoo sang sa bopp kon nag dañuy bañ ka lay sang gis sa awra kon day aajowoo nga yore silib ju tal mbaa tubay ju tal joo xam ne sa awra du feeñ te itam bu dee bomb bu ñëw ba laal awra yi ki muy sang déedéet wala tadxul foo duga dugg alma atu jigéen illa min xillatin dara ngir sabab yonente bi daan aay jigéen nag mu dem ci sangukaay yi mel noonu lu may ngànt mel ne daa am mbërëg te mënu caa ñàkk dem ngir sangu wala wasin mbaa mu amee janaaba mbaa boog mu amee jàngoro joo xam tax ne daal mu war faa dem parce que ne noonu daal bu fekkee loolu amut jigéen moom bu mu fa dem wala yitallaa saxu du jonjoo rajulaani ñaari góor wala mra ataan du caagéen ñaari jigéen fii li xaafin ci mbàjj waahid mu di menn dañuy aaye góor xool awra yi moroomum góoram wala jigéen xool awra yi moroomum jigéenam moo tax yonent bi doon aaye ñaari góor def yaramu neen bokk sàngoo menn balaan mbaa menn mbàjj wala ñaari jigéen def yaramu neen bokk sàngoo menn mbàjj mbaa menn balaan loolu lépp day tax seen awra yi jonjoo mbaa kenn kay xool awra yi moroom ma te loolu ëpp naa def wala taxarju du génn imraatun jigéen illa mustatiratan ndare mbir muy aji suturlu fii maa ca la nga xam ne laa budda mënta ñàkk laxaa ñeel ko min hu ci moom min shuhudi mawti abawayha ci teewe faatub ñaari waajuram aw zi qarabatiha wala boroom ak jege ñaaleem aw naxwi zalika wala lu muroog loolee mi maa ca la nga xam ne yu baaxu def na ko daganal laxaa ñeel ko yene jigéen balaa génn daa war a sol yére yu mat sëkk ba nga xam ne dara lu wër sa feeñ ci moom rek feeñatul te fekk la koy tax a génn doon loo xamante ñàkk ni ki ndey mu bàyyam kenn faatu ca mu war caa teew wala am mbokkam faatu mbaa lu mel noonu ni ki am mbokkam di céetal ak yu demee noonu xam dagan na mu dem ca waaye daal nu soloo ni lislaam bëggee dara bañ a feeñ ci moom lu wër sa feeñ wala taxduru du sañ a teewe min zalika ci loolee maa loo xam ne fii nekk na ca
nawhu naihatin dejjeetuk aji dejjeetu aw lahun wala po min mismaarin ci tuxura aw hoodin wala bantu xalam aw shibhi wala nduroog moom minal malaahi ci foyukaay yi al mulhiyati aji foloo te nee na kat xaywa fa mu am bu fekkee dañ koy def lu araam ni kii ab dëj la waaye dañ koy déjjeetu mooy ni daan def ay jigéen dajaloo di jooy ka faatu di neexatal seen baat mel ne mus muy sab di wàññi ay baax-baaxam ak yooyu loolu mooy déjjeetu loolu dafa araam foo loolu amee nag kon jigéen ñi du sañ a dem ca dëj ba bu dee xaywa lu mel ne ceet mbaa yooyu itam am xeetu tuxura mbaa xalam mbaa yi demee noonu itam ci xeetu foyukaay yi nga xam daa aay ñu ko fay fo ba tey kon du sañ a dem ci la duf fa ndari ndënd ma fi nikaaxi ci sëy ba bu fekkee ne nag xewu ceet la bu fekkee amul jaxasu góor a jigéen moom daañu may ñu tëgg fa am ndënd moo xam ne ñu ko foor ci genn wet mooy genn wet lañ muuru waaye muuru ñu wet gi ci des wala moo tudd ak duf am ndënd mooy genn wet lañ foor genn wet lañ muuru waaye muuru ñu wet gi ci des daañu may ñu tëgg ko ci xewu ceetu jullit bu fekkee amul jaxasoo góor jigéen nga xam ne jigéen rek ngay tase xëy na fa ñuy tëggee loolu ñu mayee ci tëgg am dënd ci ceet dañoo bëgg rek lu mel ne ab sëy siiw moo tax ñu ko daan mayee ci yooyu jamono waaye nag dañu nangu benn yoon jaxasoo góor ak jigéen góor ñi dañuy féete nee jigéen ña féete nee te kenn bañ a wax bañ a def dara loo xam ne lu lislaam bañ la bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah